abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu sa teewaay waaw loolu moom bu amee wax dëgg yàlla lu war a nekk la lu war a am la ndax nit ku ne da ngay natt sa bopp ñun ñëpp ay borom kër lañ ay kilifa lañ kuy yeewu saa su ne ñu lay tàllal la ngay joxe boo nattee si li ngay joxe rek nga war a xam ne location métti na maanaam man suma bopp man mi dëkk Yoff xam ne luyoo ma di doomu Yoff ah sama xoolee ña may fayeeku ci chaque fin du mois la leen war seen kër ma xam ne vraiment métti na lool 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 ndax su ma jógul amee benn jour suma locataire en personne dem naa fayeeku ji ko mu fay ma mais dama génn dox tuuti rek doomam dab ma dama tonton ma geesu ma ne ma sama yaay nee na nga àll ko 5000 te moom fay location de. te boobu fay location ba pare. moo ma jox ma génn doom ji dab ma na ma sama yaay nee nga àll ko 5000 ma génn waat 15000 na ko jox ma avancé mu woo ma téléphone na ma yow 5000 laa la ba man ko jëlee 15000 ma may la. néeg ak saal 70 000 la daan doon wala studio mu ngi koy def ay 150 000 180 000 moom la ñuy loué léegi bu dee 2 chambres salon ñu ngi koy defee ay 200 000 wala 225 000 loolu moo tax affaire yi métti imagine loolu nga koy fay ak weer nu mu jege ñaatoo léegi sab dund ñëwagul lay foo jëm. mu jege 1 mois de mënumaa am affaire bi seer ba bëgg a dee. affaire seer ba bëgg a dee ay 150 000 ak 175 000 si ñaari néeg. ñaari néeg ngay wut. ñaari néeg laay wut. studio waaw waaye ay 175 000 lañ may wax 175 000 ak ay 200 000 moom loolu neexul dafa metti. damay jël sama propre moyen ma xam ne da nga sonn ma yëkkati jox la te bari na ñoo xamante ne dañuy jàpp naan courtier yi bu dul woon courtier ñu bari dinañ sonna ndax des fois agence yi dañ lay jox kër sax mais buñ lay génne ñaaw lañ lay génne see la ñuy indi pile la si biti mais chaque jour courtier bi bu lay loué dafa ngay am intermédiaire ak borom kër gi bu dara xewee day dem di si sonn di wax ak borom kër gi dina teg si ay yoon yoo xamante ne mooy loolu di ànd ak yow si bekkoor bi ngay dund métit bépp day si ànd mais bu dee agence bi du ko su fekkee day xëy jox la sommation ut benn seen pile la fële toroxal goo xamante ne fii ñaari femme ngay gis ñu toroxal leen seen i bagage ñu nekk si biti ah te ñooñ dañ am ay yaay am ay doom ndax fii des fois dama koy wax chaque jour gars yi nee naa leen bépp locataire bu nekk fii di loué am na kër gu mu bàyyi gannaaw dañ respecté locataire yi képp ku fi ñëw Dakar fii di loué am na kër goo xamante ne peut-être mu ngi Tivaouane wala mu ngi Kees wala mu ngi Mbuur lu amul locataire bu amul kër mais nit ñi dañ fi ñëw pour daan doole moo tax dañ leen war a respecté jox leen cër. vraiment mu nekk loo xam ne dafa tar si ñoom maa ngi fayeeku location si samay locataire mais xam naa lu tar si ñoom la ba fi may waxee nii ñu ngi may introsé nii samay locataire kenn fayeeku ma damay dem rek ñu ne ma grand baaxagul moo ñokk parce que xam naa lu ñuy dund ama pour di leen taxaw wala di leen bisculer may ànd ak ñoom naxtaan ak ñoom ba ñu fay rek xam nga ku ne xam nga la location dañ naan le 5 wala le 10 au plus tard mais wax dëgg yàlla boo ñëwee ñu ne grand kat baaxagul nga dëppaat maa ngi leen di jàppale mais maa ngi lor d'une part maa ngi lor borom kër gi mais noonu laa mën a def camoufler ànd ak ñoom. li tax ma ne da koo coof parce que li tax ma ne jigéen ñi ñoo ko yàqal sama papa nee na jigéen ñi nañ am bu dee 200 000 dinañ ko fay bu dee 250 000 dinañ ko fay fan lañ ko yaakaaree. waaw mais jigéen bu liggéeyul xëyul gontul nan lay fay 200 000 wala 250 000 moom jaaxal ban. say góor yoo xamante ne ñoom ngay nekkal ñu lay fay liñ lay fay noonu moom ngay dundee di fay ab location loolu moo am. te courtier yi ñoom 3 mois la ñuy laaj amul bàyyi ma jaaxle bu bëgg a dee xam nga ku yor 250 000 courtier bi di la wan la néeg bu 175 studio bu 175 000 laaj la si ñetti weer loolu foo koy jëlee fan nga koy jëlee. mais yéen seen naqar jeex na ndax Macky Sall fi mu toll nii àdduna ci location bi noo gisee loolu. ah Macky Sall de mën na ko de waaye mu ci kaw moom it mu wàññi suuf bi wàññi béton bi wàññi ciment bi wàññi yu bari moom tamit. ndax doo gis borom kër bu tabax këram ba mu baax nga ne ko wàññil kër gi te yow la muy tabaxee kër ga wàññi woo ko lool. mais yow est-ce que gisoon ni yow borom kër yi tamit dañoo abusé wu ci yokk bi. ah borom kër yi def nañu courtier yi tamit jël nañ si seen wàll. courtier yi ñoom nee nañ du ñoom nee nañ du ñoom de nee nañ client yi la. ci ñoom li si ëpp ñoom la parce que 3e mois bi ñoom ñoo ko moom 3e mois bi ñoom ñoo ko moom borom kër bu fekkee da ngay luyee te xam ne jullit nga yaa ngi luyee sa moroomu jullit bul jox sa kër courtier
jox ko agence ne ko 2 mois laa koy laaj. mais des fois fii nit ñi moom doo comprendre li ñuy adressé gars yi li ñuy yekk gars yi te fii ku si sonn courtier ngay wëri ji ndax courtier rek ngay lépp commission mu lebal la ko nga waxtaan seex moom mu ne la amul problème mais boo demee si agence bi agence boo tegul 3 mois du la ko jox ba pare da ngay taxaw ñu lay laaj ay bulletin de salaire lu ne lañ lay laaj mën a liggéey taxul nga mën a fay kër xëy ñàkk liggéey mën nga fay kër businessman day fay kër mais des fois da ngay taxaw ñu ne la boo amul bulletin de salaire du ma la loué mais Sénégal fu mu jëm Sénégal ñi fi am bulletin de salaire dañ leen di wàññee te nit ñi fii des fois fonctionnaire yi ñoo fi ëpp te donc nit ki boo xamee ne kii si dialogue bi lay dund man pour man mu soxlay kër rek waroo mën a am xeebal si moom wala ngay taamu ban genre wala nangam sangam parce que nit ku ne nit rek nga mën a doon man moom dama xeeb benn nit te ku ñëw wallahi azim boo yoroon 100 000 francs sama commission doon 100 000 francs boo ne ma 20 000 la ngi nii dama koy jël wallahi azim parce que maçon bi des fois dina xëy suba ba ngoon am loolu noonu. amuñu problème des fois dañuy yéex a fay rek mais amuñu problème quoi yàgg nañu si kër gi macha allah. mais foofu en tant que courtier wala agent immobilier lan ngay conseil ñi nga xam ñooy ay propriétaire lan. xanaa li leen conseil mooy ñu am compréhension rek am compréhension ndax xam na vraiment faible métti si borom kër yëpp la méttee ku xëy du joxe ku ne war nga xam ne location métti na boo dëkkee sa kër fayoo location rek naan noonu la mais kuy fay location weer rek mu gaawee war a joxe fay ndox courant yëpp vraiment métti na wax dëgg yàlla métti na trop. mais noo gisee location bi ak prix yi chaque fois muy gën a yokk di gën a kawe di gën a métti ak réew mi àdduna nu fu mu toll jafe-jafe yi nga xam ne moom doomu adama dund maam noo gisee yokk location. yokk gi day man damay balaame borom kër yi ak xale yu jigéen ñi surtout xale yu jigéen ñi. xale yu jigéen ñi pour lan xale yu jigéen ñi. xale yu jigéen ñi des fois da ngay ñëw borom kër ne maanaam studio 150 000 laa koy loué ñu engagé fay da leen leer ne sax lii prix bi c'est pas raisonnable mais dañuy engagé parce que dañuy toujours dañuy bëgg am seen liberté seen indépendant xam nga kenn du leen déranger moo tax loolu proposé ñu fay borom kër tëb dañuy jàpp na noonu la. mais yow non xale jigéen nga wax de xale jigéen ñi. ñoom ñoo tax location bi yokku xale jigéen ñi ku ñëw fii la plupart ku ñëw danaan studio laa bëgg indépendant sama salle de bain indépendant boo na 150 000 la 200 000 ñu ne nañ dem xooli borom kër gi tam bu gis client yi di va et vient si prix yooyu danaan noonu la. parce que da ngay ànd ak jigéen sax di ko utal ay courtier di ko utal lii nga astafurlah lii nga utal li nga xamante ne mooy appartement jigéen ñi boo nee 500000 ñoom taxaw nañ pour fay ka mu leer nañ yow ñii liggéeyuñu ko xam nga lan lañ koy liggéeyee yal na ma yàlla baal si kàddu gi muy seeni taal looloo fi am loolu rek moo fi am jëloo ñu ko fenn lu dul foofu noonu loolu moo fi am. mais ma dégg ñu tamit étranger yi tamit li tax mu cher tamit ñoom tam ci leen bokk loolu loo ci wax. étranger wax na mën nañu au début ñoom la woon mais léegi amatuñu doole noonu étranger yi ne fi wax dëgg yàlla amatuñu doole si location yi waaw déet parce que la plupart ñoom dañuy ñëw fi def courtage si def courtier ñoom liggéeyatuñu dara amatuñu dara lu ñuy ngatu bu ñu ñëwee fi dañuy toog comme ñun di def affaire courtier vraiment ñoom amatuñu doole noonu xale yu jigéen la rek du keneen. Macky Sall de li may wax loolu la rek moom na jéem a wàññi rek moom bu jéemee fexe ba suuf bi wàññeeku yu bari wàññeeku xëy na borom kër yi tamit ñoom tam dinañ dawal yërmande waaw te wàññi ceeb bi wàññi diwlin bi wàññi dund gi metti na wàññi dund gi metti na trop trop ndax benn kilo ceeb 500 francs dafa metti. mais Macky Sall wàññi na ceeb ak diwlin bi. non loolu wàññeekuwul benn bikit wàññeewul dara man ni may jënde ba tey maa ngi koy jënde boo waxee ñu ne ñun bu ñu jeexalee bu ñu demee jëndiwaat bu ñu fekkee ñu wàññi foofu ñun dinañ wàññi loolu la ñoo mais ba tey li ñuy jëndee si marché bi ñu ngi koy jëndee. 80 000 parce que nit ku ne da ngay def li la noppal ba yow weer bi bu dee client bi sax dafa lay yàkkamtee fay parce que day xam ne yow li nga ko loué nii dafa logique mais bu ñu ñëwee ba boor bii nii tey ji mënoo fekk chambre 55 000 di ñëwaat di ko wàññi 25 000 man tane man loolu bu yàgg laa ko prévoir bu yàgg moo tax client bu mu fëgg bu weer wi dee pour nga fay ma da ngay ñëw fay ma facilement parce que loolu mooy yoon ku war a añ war a reer war a nekk say doom di jàng ji da ngay feebar man pour man waruñu teg sa kaw loo xamante ne dafay bari ndax ay jullit lañ tamit aussi métti na trop fii boo xoolee weer wu dee ku fi fay ko sa xaalis jeex parce que da ngay xam si li mu jëm si ay bor la jëm dund après mooy loolu doo si jariñu Sénégal bu jëkkoon da nga loon gis nit ñi kiliñ nit ñi di rafet di solu mais fii kenn talatul sa bopp wallahi azim des fois da ngay gis jigéen boo xamante ne da nga koy xamee taar góor boo xamante ne da nga koy xamee lu bëgg lu baax mais da ngay gis nit ñi des fois dañuy changé da nga naan ñii lan mooy talo ko prém adduna la li leen ko teg location rek kaa leen ko teg luñ ko loolu tamit tas yaakaar la ndax man keroog bañ ma ko defee dama ne yaaj sama yaakaar yëpp tas ndax boobu maa ngi doon yóbbu li ma am maa ngi doon yóbbu sama 2 mois
ne ko du ma dugg doo ma jox caabi te boobu sax dafa fekk weer bi deewagu noonu ma ne ko su xaalis génnee ma joxe 3e mois bi mais waxal courtier bi na ko wàññi ma demee di yóbbu 2 mois bi si borom kër gi si sama borom kër bi ma finalement sama frère la ñuy jox fii naka te courtier bi si boppam moo suuful ne ko bu ko jox. location booy amee audace di louer da ngay déclarer sur domaine di enregistrer say contrat mën a jàppale nit ñi mais damay louer nii clandestinement rek prix bi la neex nga baatare loolu rafetul avant-hier rek non avant-hier démb rek maa ngi utal benn femme location propriétaire na bu ñëwee ba 350 000 mën na ko jox femme bi na day engagé wu mais bañ demee mën a waat 400 000 si appartement donc. appartement ñaari pièces la. 4 pièces salon 450 tout ça normal. lii gars yi di wax rek ñetti pendanaar yi kenn matalooto ga ndékki añ reer amatul fenn bañ na ko ba léegi ñi ni seen ab añ si boppam moom la ñuy desal bool boo xam te bu guddee moom la ñuy reeree boole ka métti ju mu métti kenn mënul ko ñii am dimbale ñu. mais da ngay ñëw sax wallaay ut kër des fois da ngay ruus ñu ne laa ñaata doom nga am kon si créé waroo am doom ñaata doom yàq na kal la lan ngay liggéey dañ lay enquête te pourtant yow da ngay jur ay naaxu doom si biir kër gi yow mi moom kër gi ba pare di laaj ki di luy say ñaata doom la am pour lan parce que am na loo xam te du yëfu jullit daal man gëm-gëm boobu laa ci am nit ki ñi foog ñuy gëm ne ay jullit lañ ñun ñëpp war nañ mën a jàppalante surtout ay jullit dañu war a jàppalante benn jour dafa am affaire bu ma sogee damay jox benn femme benn appartement bañ finalisé ak yëpp borom kër gi xëy woo ma rek ne ma kii ñaata personne lañ ma ne kii 4 personnes lañ mu ne ma dañ bari mais je préfère jour boog laa perte kër googu te kër googu sama teranga si la nekkoon mais dama ne borom kër gi yow li ngay def ni julli du ko def ndax yow li nga am si doom kenn mënu ko lim mu ne ma waruma ko wax loolu man ko si war naa la wax loolu ndax sama yaakaar du yow yaa ko yor mais tey mënoo fekk nit kuy liggéey yor métier am yor ak njabootam ju sell njabootam gu baax nga ne am bëgguma ku jur ay doom kon yow war ngaa mën a bàyyi jur doom. ay ñetti weer lañ lay laaj ñeenti weer loolu teguwul fenn nga jaaxle am foo dëkk teguwul fenn waaw ñetti weer nga war a fay 250 000 ñu laaj la si 3 mois loolu neexul si xol te dañu naan la duñ ci wàññi dërëm man am na kër gu ma gis fii bëgg ko looloo tax kër googu aw ma ko courtier bi dafa taxaw ne ma dërëm du si wàññeeku dërëm. kon war na yomb bu ñu amee seen élément effectif bu doy war na am suivi bu amee suivi ñu jàppale mbooloom dëkk bi vraiment te tam ñu wàññi affaire dund gi parce que Sénégal boo xoolee li ko sonal mooy location ak dund rek surtout dund bi moo sonal location kii sénégalais vraiment boo xëy yaa ngi xalaat location boo fayee ni balaa 5 jours ñu ne weer wi sori na yaa ngi xalaat loo fayaat encore courant baa ngay ñëw courant yi da xam nu muy yokkoonu courant day yokk rek ndox tuum noonu vraiment métti na daal